xoolal li Assane xoolal li kan di weer kay moom ci dafa rëy. Asalaamaaleykum sama gaay séentukatu weer yi man de maa ngi laaj seen weer wi ngeen gis ñaata fan la war a am soxlawu ma dégg benn fan nag ndax xam naa ne du weeru benn fan ñaari fan daal jëm kaw lay war a doon waaye du weeru benn fan yéen waa séentukat yi yéen waa àdduna bi yëpp a woorandoo yéen laay laaj weer bi ngeen am weeru ñetti fan la wala weeru ñaari fan la benn moom bu leen ko tudd maa ngi laaj muslim yi woom wari moom mercredi léegi bëgg naa xam ndax ñoom am nañ koor wala déet kan moo ci am koor yéen séentukat yi yéen waa ahlu sunna yéen waa tasawuf wala ñi woowee seen bopp muslim yem ci yàlla li mu jàngale képp séentuwuñ weer bisu koor la ñuy topp suñu gisee bisu koor gi fekkee ko tàmbali nañ seen koor weeru koor bi bis bi lay jeex wori nañ ñoom bokkuñ ci ay séentu ñooñu ñoo am koor wala yéen a am koor yéen séentukat yi yéen waa xadis ak yéen waa jàngale mag ñi. lu mën a xew daal lu leer naññ mooy képp koo xam ne woor nga jeudi bi te nekk fii Sénégal xamal ne woor nga ci beneen weer bu dul weer bi nga xam ne ci lañ nekk ndax lu mën a xew weer wi moom du ñaar weer wi benn la dëgg it du ñaar dëgg benn la te mooy dëggug yàlla ji